téléspectateur yu ITV di leen dalal jàmm seen xibaaru njolloor si soo leen taaxirloo tuuti ñu faram fàcce leen lu si gën a fës bokk na si lu gën a fës si xibaar yi fi nga xamante ni moom moo di ñaga ñaaw askan bi fa nekk ñu ngi ñaawlu bu baax a baax nekkinu tali bi ndax jàpp na ni tali bi nekkin bi dafa doy waar moo tax ñoom seen bopp ñoom ñoo jóg ngir bay seen waar ginnaaw bañ jàppee ni nguur gi lépp lu mu si waroon def mbir mi antuwul ñoom ñu ngi koy naqaru daan déglu seen kàddu ak Mountaga Kane ci biir xibaar yi. leneen lu ñuy waxtaanee mooy coow li am ca poste rawatina poste finance ginnaaw bi nga xamante ni mbirum yoon dugal na si loxoom ndax dafa am ki nga xamante ni moom moo di directeur poste bi Salou Fédior ñu koy toppee si li nga xamante ni ay mbirum yu leerul la ci wàllum xaalis ak tamit yenn agent yi moo tax syndicat national des agents de la poste tamit di dalal xel yi indi ay documents yi nga xamante ni di weddi kàddu yi nga xamante ni jiite woon poste finance mu ngi ko doon wax ñu doon amoon janook taskatu xibaar yi daan si ñëw ci biir xibaar yi. leneen lu ñuy waxtaanee jëm ci wàllum assainissement ak jëwlin bi nga xamante ni moom nañ jénk mbirum eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam ginnaaw ba mu amee ak waxtaan gu yaatu ca Diamniadio ngir jëm ci wàllum lépp lu jëm ci wàllum cadre juridique bi ndax dafa jot lépp lu jëm ci wàllum setal ñu bàyyi ko xel si réew mi ay kàddoom Babacar Seck moo ko taataan dañ ko teewlu ci biir xibaar yi. lu ñu jeexalee ci wàllum xibaar yi mooy lu gën a fës si yéenekaay yi daan si ànd ak Baba Ndiaye. mbokk téléspectateur yu ITV di leen nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm seen xibaaru njolloor si fii si ITV xibaar yi dañuy naan coow dem ca assemblée nationale ndax jamono ji ministre de l'eau et de l'assainissement di Serigne Mbaye Thiam muy fa di jano ak li nga xamante ni moom moo di député yi suba ba léegi nag député yi ñu ngi ñëw tamit di ko interpeller ci ay laaj yi nga xamante ni moom moo soxal wàllum ndox yi ndax jàpp na ni lépp lu jëm ci wàllum ndox yi nu mu manqué fii si Dakar rawatina yenn quartier yi jaaduwul moo tax député yi nee na ministre yi foog nga indi si ay saafara yemuñu foofu ndax jàpp na ni si réew mi am na si ay gox-goxaat yi nga xamante ni ndox mu sell amuñu ko te forage yi màgget dëgg la def te yooyu député am nañ yaakaar ni forum mondial de l'eau bi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy waajal dinañ si indi ay saafara te ti fàttali suñ naatangoo Mamadou Dieng mu ngi fa daan ñëw ak moom si biir yaatal si xibaaru ngoon si ma fàttali leen ni ministre de l'eau et de l'assainissement budget toll na si $400 milliards ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar si suñu xaalis di xaalisu franc CFA. dañuy dese ni ak ministre de l'eau et de l'assainissement di Serigne Mbaye Thiam muy woon Diamniadio di ñëw ci lépp lu jëm ci wàllum assainissement ak lépp lu jëm ci wàllum immobilier muy nag dafa jot ñu indi ay leeral si li nga xamante ni moom moo soxal cadre juridique bi ñax ñu bëri dañ koy réeree mbir ay kàddoom ki ka taataan mooy Babacar Seck ñu teewlu ko. ñu gis ne am na lu bare ay jafe-jafe yu ñuy gis ci mbirum assainissement maanaam ay quartier yoo xam ne yi dafay taa su tawee wala ñu gis ay ouvrage yoo xam ne yi ndox mi jógee ci gaanuwaay yi ci kër yi moo ciy dugg nit ñi di ci def loo xam ne lii lu dul noonu manque d'information la ñu ne kon nañu def lël bii boo xam ne bii dañ koy séq ak autorité administrative yi maanaam gouverneurs yi préfet yi sous-préfet yi autorité territoriale yi tamit maanaam maire yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo yore mbirum assainissement ak ñi nga xam ne aussi dañuy liggéey ay projet immobilier moom la ñuy wax promoteur immobilier yi mu nekk promoteur immobilier public yi nga xam ne nguur gi moom moo leen moomal boppam comme ay HLM ak ONAS mu nekk promoteur immobilier privé yi nga xam ne dañuy liggéey ñoom ñëpp ñu wan leen ne su fekkee ne am nañu projet bu ñuy def di ko jaay nit ñi war nañoo jël li nga xam ne moom mooy assainissement boole ko ci ba pare nag yemuñ ci foofu rek ñu rappeler leen li nga xam ne mooy sartu réew mi ci loolu ci code de l'assainissement wax ko code de la construction wax ko waaye tamit jox leen ay jumtukaay yoo xam ne yi ñu bañ a xam ne assainissement du rek tout à l'égout maanaam yëpp dem ci égout mën ngaa def sa benn quartier sa benn cité soo waxtaanee ak ONAS mën nañ la permettre nga am fa benn système assainissement autonome. ñu dem ca Mbour rawatina ca Ndiaga Ñaaw askan bi fa yeewoo ñu ngi naqar lu baax a baax
nekkinu tali bi ndax seen tali baaxul te ay jafe-jafe dëgg nañ ci am ay rang-rang yu dul jeex moo fa am moo tax askan bi yeewu tamit gi indi si ay saafara moo tax ñoom xaaruñu nguur gi ndax ginnaaw bi nga xamante ni jàpp na ni njiitu réew mi président Macky Sall am na ay promesses yu mu leen defaloon te loolu jotul antu moo tax ñoom seen bopp ñoo jël initiative ngir defar tali bi ñu ànd si ak Mountaga Kane. ñoom askanu Ndiaganiao ñëw nañu ak doole dugal seen loxo ci defar bi ñuy defaraat yoon bi jóge Sandiara jëm Ndiaganiao nee ñu dañ sonn nañu tàyyi nañu ci xaar jiitu réew mi nga xamante ni li mu leen digoon ba tey defar gu ko. Ndiaganiao tampi dañoo sonn dañoo dàmm dañoo tàyyi parce que ñun lu ne def nañ ko dem rencontre ay autorités compétentes président ci boppam moo ñu newoon en 2012 dina defar yoon bi en 2019 dina defar yoon bi. ay responsable politique far ci ñoom saa su ne ñu ñëw du ñu tànqal yoon bi guddi bëccëg suba nañ ko defar jusqu'à présent ñun dañoo sonn moo tax nag ñu dajale li nga xamante ne mooy suñu propre moyen en tant que jeune. chauffeur si ñoo gën a loru ci ñàkk baaxu tali bi. mos a gis élève di defar tali wala chauffeur di defar tali fii Ndiaganiao lañ ko gis wala soudeur fii maçon yi ñëpp amul soudeur amul maçon amul électricien borom saret yi ñëpp a fi génne ndax bëgg na baax ndax dañoo sonn bëgg nañu itam Ndiaganiao jekk mais itam xanaa gouvernement moom def ñoo fàtte sonn nañ ci lool. mer gi ñu mer tax na ba ñu wax ne ñoom fas nañ yéene du ñu voteel coalition Benno Bokk Yaakaar ci wote yii di ñëw. l'heure est grave on va. mbir maa ngi bëgg a doy waar ndax nag lu ëpp tuuru fi mu ne nii jël nañu dogal ne wote yii di ñëw du ñu voteel ñi ànd ak Macky Sall ndax gouvernement bi daf ñu sàggane lool. départemental. syndicat bi ëmm liggéeykatu poste ginnaaw bi nga xamante ni ñoom seen coow li dafa lëmbe réew mi jamono ji ñu ngi indi ay leeral di dàkk tuuma yi nga xamante ni ki jiite woon poste finance mu ngi koy def mu nekk Saliou Fedior yooyu les syndicalistes jàpp na ni directeur bi nga xamante ni moo jiite woon poste finance accusation yu wax dara amu si moo tax ñu génne ay document di indi ay leeral sa boobu la jamono aussi ñu ngi naqarlu lépp li nga xamante ni jot na tu ju jugee si coow li nga xamante ni moo am ca poste mënoon nañ ko fexe ba mbir mi duñu àgg fi ni mel ñun doon am ak janook ak taskatu xibaar yi ñu ànd si ak Mame Alassane Laye Seck. ay këyit yuy weddi tuuma bi nga xam ni ki nekkoon directeuru La Poste teg na ko si kaw yenn si liggéeykatu La Poste syndical bi jàpp ni tuuma ak luubal yi nga xam ni ki nekkoon directeur bi mu ngi koy wax moom moomu lay moo ko def. parce que ñu ngi wax ci presse bi ancien directeur poste finance dafa porter plainte sûreté urbaine contre ay agent poste ñi ngi naan détournement de deniers publics. Le directeur général ancien directeur bi Saliou Fedior gannaaw ñàkk mënam depuis plus de 9 mois bi mu ñëwee poste finance pour indi ay pexe yu bees pour ñu def poste finance banque postale indi ay pexe yu bees pour ñu mën a delloo si waat poste finance ak groupe La Poste ci kanamu clientèle bi ci ñàkk mën-mënam ci def loolu yëpp daf ci yokk ñàkk nekk nit koo xamante ne neexul a liggéeyal ginnaaw loolu ci xaalisu poste finance bi ràññee nañ ay subvention yu mu fi jox ko ay tantaam ay jarbaatam ay doomam ay goroom ba ci ASC. ñi nga xam ni ñoo liggéeykatu La Poste ñoo ngi ñaawlu li nga xam ni moom la ñuy dundee si boobu bërëbu liggéeyukaay. Poste dafa amoon droit yi entreprise yëpp am dañu daan leble xaalis légalement ñu arrêté ko loolu bu ñu ko arrêté nag moo jur. travail nañu daan amee soxla di ko dox di ko wut légalement la ñuy def ay chèque di ko joxe ci yenn ci receveurs yi wala ci chef d'agence yi pour que ñu am lu nga xam ne dinañ leen ko mën a jox ñoom itam bu weer dee ñu fay ci salaire yooyu. bépp liggéeykatu La Poste tamit mu ngi masaw ñi nga xam ni jàpp nañ leen te ñu daan liggéeyee foofu ci La Poste. Mame Alassane Laye Seck di la jaajëfal bu baax a baax programme xëyu ndaw yi fan la toll loolu soxal na jëwliñ bi amee wàllum xëy mi naka noonu ak jëwliñ bi amee wàllum formation professionnelle apprentissage ak insertion moo tax ñu amaloon ak lël ngir tamit xayma programme bi fan la toll jàpp na ni nag programme bi fuñ toll nii mbir mi mën nañu wax ni am na satisfaction ci seen gis-gis amaloon ndaje ci teewaalu Babacar Seck. comité permanent di kuréel gi nekk ci biir conseil national bi di yëngatu ngir ndaw ñu liggéey daje na ak banxaas yi solo woo mbir mi
ñu amal xayma ci programme bi di xëyu ndaw ñi jëwriñ yi am xel mu dal ci ni muy wéyee. ñu ko war ko exécuter ministère yu bari tamit séq ko tey nag loolu tamit def nañu li nga xamante ni moom nañu tuddee xayma ci genn wàll gi daal def nañu xayma boo xamante ni nii permettre nañu ñu am li nga xamante ni ni mën nañ ko tuddee du ma wax mbégte mais xel mën na dal ci programme bi ndax ku ci nekk tey ci sa ministère wane nga fi nga ci toll te fi nga ci toll mucc na ayib. li aajowoo formation professionnelle lu tolloog juróom-ñeenti junni demande fonds de financement de la formation professionnelle et technique jot na ko te lu ëpp genn wàll ci demande yooyu saytu nañ ko. ci daanaka juróom-ñeent fukki ndaw 90% jël nañ leen ci recrutement boobu li ci des ay 10% yoo xam ne ay réglages yu ndaw la yoo xam pour ñu egg ci. mais beneen pilier yu am solo ci programme bi mooy wàllu formation ak wàllu financement ñu waxtaan ci pôle yi nga xam ne nii département bu nekk am nañ pôle emploi entrepreneuriat 3FPT bi nga xam ne ci benn la ci vecteur bi nga xam ne ñooy def formation wax nañ ndax ANPEJ président de la République moo décidé mu nekk porte d'entrée ci pôle yi ANPEJ bi mu defee situation daanaka ñaar fukki junni ak fanweeri junni nit xale bindu nañ ci pôle yi 130 000 à peu près mais ci 130 000 yooyu ñoom def nañ ay traitement ñii dem formation ñii bëgg liggéey ñii bëgg financement biñ ko xayma 3FPT jot na daanaka 1655 junni ak juróom benn téeméer ak juróom fukk ak juróom ay financement yoo xam ne def na ko ay xale ci biir département Sénégal yi. ci fàttali conseil national pour l'insertion des jeunes njiitu réew mi moo ko taxawal weeru avril bi ñu génn. mu nekkoon Babacar Seck correspondant bu groupe E-Media ca Rufisque. Cyril Ramaphosa nekk njiitu réew mi Afrique du Sud de muy woon ca palais de la République si tamit ganu njiitu réew mi président Macky Sall ñaari njiitu réew mi xaatim nan ay accord jëm ci ay fànn yu bëre waaye naka noonu ñoom tamit ñu ngi sàkku taxawaayu Afrique tamit bu baax ci conseil de sécurité de l'ONU mu nekkoon si teewaayu Pape Madiakhaté Sarr ak Moussa Fall. ñeenti protocole d'accord jëmale ko ci pàcc yu bari lii moo tukkee ci waxtaan gi nga xam ne njiitu réew mu Sénégal di Macky Sall ak naataangoom sud-africain bi amal nañu ko moom Cyril Ramaphosa bokkoon sax ci juróom-ñaareelu forum international bu Ndakaaru mi ñu jagleel wàllum jàmm ak wàllum kaaraange. Nous avons signé un certain nombre de protocoles d'entente et d'accords. xaatim nañu ab déggoo boo xam ne jëm na ci ab lëkkalante wàllum diplomatie ak politique waaye itam commission conjointe naka noonu wàllum coopération bilatérale xaatim nañu itam leen lu jëm ci wàllum coopération technique ak it scientifique ci wàllu yu wuute niki wàllum napp ak aquaculture visite bi nag nekk na jéego boo xam ne gën nañ cee yeesal jokkalante bi ci ñaari réew yi ak itamit fànn yi nga xam ne mooy gën a doon farata. Dans les priorités nationales respectives que nous avons. lu weesu jokkalante gi dox diggante seen ñaari réew yi ñoom ñaari njiitu réew yi di wéy di sàkku ci conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi ngir continent bu Afrique daal di fa mën a am ñaari place ni ay membres permanents. Beaucoup d'intérêts sont en jeu. Mais ce qui est certain, c'est qu'il est injuste. lu bari am na solo ci mbir yi waaye nag li nga xam ne moo ci leer rek mooy ñàkkum yoonal gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci continent bu Afrique ak it juróom fukk ak ñeenti réew yi nga xam ne amuñ kenn ku leen teewal ci conseil de sécurité bu mbootaay xeet yi ba tax ñu fas yéene liggéey ak Afrique du Sud fas yéene xar suñ tànk tubéy ngir fànq taxawaay googu nga xam ne tegul ci yoon. Faite à l'Afrique. ginnaaw seen waxtaan wi ñu amal tey jii njiitu réew yu Sénégal di Macky Sall ak bu Afrique du Sud di Cyril Ramaphosa daal di dem ci ngoonuk talaata ji ca île de Gorée loole di jëmmal xaatimu jumelage diggante maison des esclaves ba ca Gorée ak musée Robben Island ba ca Afrique du Sud. ci boobu la ndaje président Macky Sall àdduna jëm ci wàllum xeexu terrorisme ci Afrique mu ni daañ taxawal lu ñuy wax force africaine. te boobule force africaine lu mat ñaar fukki junni ak juróomi téeméeri soldat dinañ leen taxawal ci boobule force président Macky Sall tamit di sàkku ci li nga xamante ni moom moo di ñi nga xamante ni ñooy puissance étrangère yi ñu dugal seen loxo bu baax a baax jàppale Afrique ci wàllum koom président Macky Sall ay kàddoom ci micro Pape Madiakhaté Sarr moom sax si boppam moo ko tekki ñu teewlu ko.
Nous avons des pays qui ne sont pas en mesure, dans la plupart du cas, de défendre leur propre territoire face réewu Afrique yu bëri daanaka mënuñu défendre seen bopp ci li nga xam ne moom mooy menace terroriste yi loolee waral ñun Afrique ñu boole suñuy doole ngir mën a indi saafara ci loolee ci loolu sax la ñu tegee li nga xam ne moom la ñu duppee force africaine en attente mu doon lu ëpp 20,000 soldats yoo xam ne dañ leen di tàggat ci région bu nekk ci continent bi Afrique australe sax jot nañoo yëkkati ay soldats yóbbu ko ca Mozambique ngir jàppale réew moomee am nañu it beneen force en attente boo xam ne mu ngi ci CEDEAO lii yëpp li muy fësal mooy ak jàppalante goo xam ne dafa war a am ci biir continent bi ngir xeex bi nga xam ne dañoo war a ànd di ko wéyal conseil de sécurité bu mbootaayu xeet it war na def wàllam ci xeex bi jël ay koppar jébbal ko yenn initiative yi nga xam ne réewu Afrique yi dañu koy am comme ni mu ko defee woon ci Afghanistan ak yeneen région yu nekk ci àdduna bi bu fekkee ni Afrique jàppale nañu ko impliqué ko it ci li nga xam ne moom mooy xeex bi jàmm dina dellu si bu ko defee continent bu Afrique mën a taxaw temm nag léegi ci yeneen priorité am yi nga xam ne bokk na ca wàllum paj mi wàllum njàng mi ak sax lépp lu jëm ci wàllum développement. Du développement, les priorités sur la santé, sur l'éducation et sur le développement tout court. ñu àddu jëm ci wàllum feebaru mbas bi ndax point du jour bi si juróomi si junni test ak juróom téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett juróom-ñaari nit ñoo si am cas positif ginnaaw ba fi mbas bi duggee si réew mi bële ñaari fan ci weeru mars atum 2020 juróom-ñaari tamit ñoo si am cas positif tey jii tamit si point du jour bi mën nañ jàpp ni juróom benni cas transmission communautaire moo si jot a am juróom-ñetti nit am nañ si tan ñaari cas grave ñoo nekk ci salle réanimation yi fanweer ak juróom benni doomu aadama ñoo si nekk sous traitement ñu àddu jëm ci wàllum tàggat yaram ndax équipe bu E-Media delluwaat na ca stade Galandou Diouf ginnaaw bërki dem final bi fi amoon am ay jàppante ba benn nit ñàkk si bakkanam ñu bëree tamit am si ay gaañu askanu Rufisque ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ginnaaw ba ñu sàkkoo stade ñu bu baax ñu defar leen ko ba mu mucc ayib waaye mbir mi doyoon na waar si teewaayu Ousmane Gueye. boo ko xoolee ci biir seetlu ko seetantal ko talaata la boo xam ne dëgg la xaw na nuroo ak yeneen talaata yi ci stade Ngalandou Diouf bu Rufisque bu weesoo mandarga fitna bi nga xam ne mën nañ koy seetlu clôture bu yàqu saxaar soo xam ne ñu ngi koy gis ci gazon bi ba léegi ak i ay gradin yu xaw a yàqu yenn saa yi lu ñuy faral di gis rek la ñuy gis ci stade Ngalandou Diouf ay jeunes yu entraîné wu ànd ak ay mag ci pelouse bi fii la nag ñu ngi naqarlu bu baax a baax lu xew bokk na si doomu Rufisque bi tudd Balla Gueye maire bu baax a baax gannaaw xale bi faatu démb ak yi blessé yu xóot yi ñu wax fitna la boo xam ne mënoon nañ ko éviter buñ ko teewloo ndax Balla Gaye di wax ne saa su ne ci buntu stade bi lay jaar nekk ci biir wotoom mesure bi ñu jël suspendre nawetaan yi lu baax la wante moom gis na ne mënoon na teel a yegg si. autorités yi xamoon nañ ko quoi parce que tous les jours ñun fii la ñuy jaar chaque jour mais bu football bi tasee à chaque fois ñun dañuy xool lu ñuy rawale suñu oto man démb le soir jaaruma fi parce que damay bañ ñu toj sama oto parce que xamoon naa ne nii lay demee parce que football boo xam ne ñoom bi ñuy commencé à 1h ñu ngi commencé di xeex ba ay police di encadré kii ñu ñëw mais boobu leen war a arrêté affaire bi waruñoo xaar ba maire Mor Dam ñu koy arrêté festivité yi muy nawetaan muy lamb dañ ko war a arrêté dans ce pays parce que amuñu ñu bañ importance dafay yàq jeunesse bi léegi jeunesse bi ils sont devenus violents te loolu war nañ ko arrêté dès maintenant. du moom rek moo wane meram bay di si itam kontaanul dara moom imam la ci quartier bi mer bu baax a baax wax ne violence boobu la ñu wane dara mënu ko dëggal. ñaaw la quoi ce n'est pas à ce qu'on attend des jeunes waaw wax bi ñu defar yéen da ngeen di yuuxu bëgg nañu stade bëgg nañu lii nit ñi sonn ba defaral la ko nga ñëw yàqaat ko encore donc man waxuma sax mais yàq stade ba pare jógati encore dem di ci boole loo xam ne nii seen yoon nekku ci. ay stade football lu ci yoonam ak saxaar yàq ay train di sànnante ay xeer ñun suñu koñ bërkaati démb xaw ma oto yi ñun mënuñu jàll fii dañu mujjee delluwaat ba ca fële encore pour jël.
di ko jaajëfal bu baax mu nekkoon Ousmane Gueye ku ni nawetaan fii si Ndakaaru sa xel tamit day dem si quartier Rebeuss ndax foofu nawetaan tamit nekk na fa période bi nga xamante ni période xumbaay la moo tax ñoom ñu ngi ñaawlu li nga xamante ni moom moo am ci stade Galandou Diouf bu Rufisque am ay jàppante yu doy waar ñoom dañ jàpp ni responsabilité yi si fànn yëpp la ñu teewlu si reportage yu Soxna Marème Ndiaye ànd si caméra bi Moussa Fall. Rebeuss Dakar Plateau di koñ bu xumb fii nag nawetaan dundin la fi gëm-gëm la fi miiri koñ yi sax ñi koy seede sanction yi dal ci kaw mouvement bi te jógee ci violence yi am keroog ci match bi am diggante ASC Thiawlène ak ASC Gif fële ci Rufisque metti na trop askan wi ñoom nag ànd nañ bu baax ci daan yi donte neexu leen. décision bi gars yi jël man bettul kenn pour gars yi aj nawetaan beeg affaire yooyu parce que xam nga léegi nawetaan bi ëpp na loxo quoi li xew fële moom waxaale wu ma ko fekkee wu ma ko gis naa yenn image yi mais bu ñu demee bay jël gazon synthétique bi di ko lakk xam nga loolu maanaam ñooñu seen xol am na lañ fa dencoon loo xam ne du football bi kese. li ñu war a xoolaat mooy yaru ndaw ñi ndax sport dafa war a boole. ñun fon nañu ba sonn mais mësuñu xam violence. donc fii mu nekk nii vraiment tiital na yaay yi tiital na papa yi tiital na ñëpp képp koo xamante ne daal askanu Sénégal nga vraiment lii war nañ ci jóg état daal war na ci jóg ndax xale yi vraiment léegi dafa mel ni éducation daal zéro à la base la te vraiment xale yi war nañ leen gunge ba ci kanam ak kanam. am nañu naan njabar bi am ci match bi ci biir stade yi moo waral coow li. tu sais dafa am loo xam ne dañ ko boole ci football te ça n'existe pas. dañuy wax rek te yàlla tax gis nga tant que le mystique ñu ngi koy pratiquer ci sport bi li ci ëpp booy xool violence yi loolu moo koy indi. ñeneen ñi ngi yaakaar ni violence bi li koy indi mooy ñenn ci dirigeant yi. parce que le problème nawetaan problème mu dirigeant yi la du problème mu joueurs yi c'est le problème des dirigeants parce que équipe bu amul dirigeant su ñooy stade dirigeant yi commencé di influencer di xeex. mais gos ci tribune bi dañuy xeex. mouvement nawetaan mi ngi juddu ci ay tournoi yu daan am diggante koñ ak koñ ba ni muy gënee màgg waaye mi ngi gën a ñoŋ ci atum 1969 ci réforme bi nga xam ne ndem si yàlla Lamine Diack moo ko defoon jamono jooju mi ngi nekkoon inspecteur de la jeunesse et des sports tey nag nawetaan bu amee benn noon violence bi la. ñu ñëw ci seen rubrique nekk ci réew mi tekki ci réew mi soxna Aïssatou Kane seeti benn ndaw bi nga xamante ni marché Sandaga la nekk dafa nekk di jaay daal ndax jaay daal tamit dafa dox moom gis na ci boppam bu baax a baax ñu teewlu ci Aïssatou Kane ci caméra bi Augustin Mandan. boutique bu siiw ci njaayum dàll ci Sandaga ay at la borom liggéey ngir mun ko sanc mu tàmbali ci ambulant ba tey jii mu taxawal bërëb bi toll ci ñetti étage. maanaam dama am 500 ma def ci marchand ambulant bi ma defee marchand ambulant ba am tuuti fond ci laay ñëw ci rond-point bi fii fekkoon fii sama papa comprendre nga mu yoroon fi table doon jaay genre ay dàllu bal comprendre nga. ci laa ñëw bi ma ñëwee mu yaatal ma dalal ma bi ma yaatalee dalal ma it après mbir mi wax dëgg yàlla ma jël ko ci moom gérer ko di dem ak moom ba gis nga tey li mu jur. tey Mokhtar Sandaga wutal xëy lu toll ci fukki ci ay ndaw mu bokk ci ñoom Amadou Diawo doonoon tailleur tey muy jaay ay dàll. ba tailleur laa woon ma nekk ci tailleur ma am fa ay problème ñu jógee foofu. Mor indi ma fi fat ma fi xam nga ma koy jàppale ci place bi. sant yàlla moom ama foo nekk ba am fa 3 ans ay 4 ans foofu moom yaa ngi fay gis sa bopp ci kaw nag faaw nga ñeme ko parce que liggéey ci bii nii ci town bi fii yombul faaw nga ñeme liggéey mais bu dee da ngay liggéey bu méttee rek nga daw na xaw ma kañ ngay tekki. moom li mu gëm mooy ku ne ci doomu réew mi mën na sóob ay loxoom si lu ko sukkali ci noonu mu jàpp ni sax mbëkk mi lu wax a dakk la. ci nekk fa nga nekk boo fa toogee rek nga gëm sa bopp rek amul loo mënta am mais fii ci loo nekk boo ko xeebulee
nga di ko gérer daal di dajale bu yàggee dina dajaloo te foo bëgg dem mën nga faa dem tey jii fu ma neex mën naa faa dem suñ borom dimbalee na ma ko te mosuma faa toog weer gaal yi baaxul jarul kenn di ciy jël baaxul soo demee da nga am sa conscience tranquille. ndaw mi lu mu gëm te di ko doxee mooy toog fi tekki fi. fii ma toog man maa ko moom jëmm jee moom moo ma ko jaay titre foncier la Mor Talla Fall la comprendre nga te lépp liggéey la rek dew ma ci benn banque na ko lebal ma comprendre nga liggéey la rek nekk naa ci suuf mu ñëw ma proposé ma ne daf ko bëgg a jaay yor naa lu ma ko jëndee ma jënd ko jënd naa ko deuxième bi aussi am na lu ma fa am troisième bi aussi am na lu ma fa am. njaayum daal mu bokk kook waaye loolu indiwul benn yoon gàllankoor ci liggéeyam. jàpp naa ne concurrence amu ci parce que lan moo ci nekk liggéey la parce que bu fekkee da ngay concurrence te amuloo bagage boo liggéeyee tamit moom ak zéro ñooy am. nit ki da ngay concurrent d'accord concurrent wala amul problème mais man concurrent wu ma man xam nga lan laa gëm ñii ñëw nañ fi fekk lu ñu bëgg. moom entrepreneur bi muy ñaax jaaykat yi ñu gën a saytu njaay mi ñu yeesal ko ñetti weer yu ne naka noonu di liggéey si lu ko fësal ngir won ko client yi. mu nekkoon rubrique tekki ci réew mi ak Aïssatou Kane àndoon si ak Mor Talla Fall nekk tamit commerçant di jaay daal dañuy jeexale xibaaru njoloor si ak lu gën a fës si yéenekaay yi ànd si ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca jëwriñ gu ñu denk wàllu bureau mékarange gi démb daj na lu mburu dul daj ci taal ci penc mu ndaw réew ma laas ne l'opposition bu Sénégal kay démb dafa dal ci kaw moom Félix Antoine Diome ndaxte Déthié Fall démb lu mu ko waxul da ko fàtte ndaxte waayu Idrissa Seck ba woon nee na ko sa ñàkk mu compétence ak sa ñàkk maturité ci wàllu politique moo soob réew mi ci jafe-jafe gu rëy gi mu nekkee Abdou Mbow di ko tontul ci laas ni saaga yu ñuy def jëmale ko ci ministre yi daal du dëgg lu yoon te nag lu war a dàq la Sud Quotidien en tout cas démb nag jàppante gu tar moo am diggante jëwriñ gi ak député yi nga xam ne faralu ñoog njiitu réew Macky Sall te lu leen boole mooy liste yi nga xam ne dana ko yóbbu pourvoi en cassation te préfet sous préfet yi jaar fa ginnaaw ndigalu Félix Antoine Diome yéeglekaay bi ne démb kay règlement de compte dëgg nag moom diggante Félix Antoine Diome ak député yi fare ci l'opposition bu Sénégal l'info ne l'opposition bu Sénégal kay démb dafa dal ci kaw Félix Antoine Diome daanaka nag lu mu ko yàqul da ko fàtte ginnaaw yenn liste yi nga xam ne ba tey ji des nañ koy dëggal ngir mu bokk ci jongante yi leneen loo xam ne ñaambat la seen kaw mooy ne nee nañu Félix Antoine Diome daa tëddeewul njaaxaar naay ci li ñu ko dénk ci réew mi Déthié Fall ci l'info ne monsieur le ministre Félix Antoine Diome sa ñàkkum compétence ak sa manque maturité politique moo waral coow li lépp ci réewum Sénégal ndax day jàppal ni lu am ci réew mi nag laata élection yi ak ginnaaw élection yi lépp yow la ndaxte jiitu PRP nee na bëgg-bëgg moom Félix Antoine Diome mooy fexe ba liste yu bëri bokk ci l'opposition bu Sénégal ñu gàntal ko mu bañ a bokk ci élection yi ay dem boo ci l'info ni bu dee préfet yi sous préfet yi amee nañu biir taxawaay ci réew mi lu ji njaak Félix Antoine Diome mooy njaak ndax moo nekk ci ginnaaw coow li lépp Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ne yow Félix Antoine Diome Macky Sall jiitu réew mi nga fi nekkal moo tax amuñu confiance ci yow tey ni ki ëllëg les échos ni en tout cas l'opposition bu Sénégal démb dal nañ ci ko ministre de l'intérieur Félix Antoine Diome waaye ñoom l'opposition bi lépp lu ñu baax ñi faral njiitu réew mi Macky Sall ngeer nañu ko ndax jàppal nañ ko tànk moom Félix Antoine Diome ndaxte Mamadou Lamine Diallo nee na yow Félix Antoine Diome agenda Macky Sall njiitu réew mi ngay doxal te moom Macky Sall ku ne xam na bëgg-bëggam mooy fexe ba l'opposition bañ a amati ci Sénégal waaye nara leer ni loolu du yomb ci réew mi Marie Sow Ndiaye ci les économies élection locale yi jàppal ne yow Félix Antoine Diome mooy sa test grandeur ndax ci la ñuy xam dëgg nag li ñu dénk ndax doxal nga ci ba mu jeex tàkk am déet te li ma lay xamal mooy réew mi ci li mu nekk waxtu wi xamal ni jàmm gi ci sa loxo la nekk Toussaint Manga dëggal kàddu yi ne ko nag xamal ne yow Félix Antoine Diome mi ñu dénk wàllu biir réew mi karange gi élection locale ñu dëgmal ci Sénégal bu jaaree yoon ak bu tegul ci yoon lépp yow te xamal ne jàmm réew mi ci sa loxo la nekk Abdoul Mbow ne Félix Antoine Diome yow amoo benn leçon bu la kenn mën a jox rawatina ñu bàyyi ko ci l'opposition bu Sénégal Awa Gueye feelu ko ci wet gi ne yow Félix Antoine Diome sa liggéey bi ñu la dénk yaa ngi koy def ni mu waree te am na ñoo xam ne jaruñoo tontu jaruñoo déglu ndaxte yaaxamtuwuñu lu dul benn ministre ñëw ci assemblée bi ñu koy saagaaka dal ci kawam libération ne ñetti junni ak téeméer ak fukk ak ñaari déclaration candidature la ñu jot ci réewum Sénégal fanweer ak juróom-ñetti liste yoo xam ne dañ ko gàntal ak yeneen fanweer ak ñeent yoo xam ne dañ ko gàntal fukki pourvoi en cassation yéeglekaay bi ne en tout cas juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari milliards suñu koppar la ñu jagleel wàllu kaaraange gi ci réew mi source année juróom benn téeméer ak juróom fukki junniy carte la ñu defal yees ci réewum Sénégal la tribune en tout cas réew mi daal ñàkk luy wax la fen seddul ndax mbooleemu secteur ci réew mi day metti li yéeglekaay groupe des médias bi ne violence fépp violence partout ginnaaw la ñu nemmee ko barke démboo njaay ci làmb ji ak stade bu Tëngéej bi nga xam ne gars yi démb dañ ko rajaxe te loolu sax université yi ci réew mi des ci gannaaw
yëgle kaay bi ne en tout cas li xew ci réew mi te ñuy nemmeeku fitna gu rëy daal kenn mënu koo nangu ci réew mi Vox Populi ne en tout cas njiitu réew mi Macky Sall fëgg na ci taabal gi ne fitna gi jole ci réew mi na dakk te lépp lu mu laaj ngir mu jeex ci réew mi dinañ ko def laas ne bu weesoo assemblée nationale démb nag université bu Bambey tàgg jër la def ndax étudiants yi ak way takk deru kaaraange ñoo samp guerre gu saf sàpp seen diggante te am na sax ay policiers yoo xam ne démb étudiants yi dañ leen jàpp séquestré leen ba noppi tegi fitna yu metti seen kaw laataa ñu leen di bàyyi Sud Quotidien ne en tout cas waa SAMES nag niki tey ji débéraat lu ñu jëm ci alxames gi grève totale la ñuy def bés bi la journée étudiants yu nekk ci université bu Bambey démb dañoo wàcc ci mbedd yi yëngi-yëngal ndaxte nee nañu leeraange dëgg nag la ñuy sàkku ginnaaw faatu seen naataango bi di Alioune Badara Ndiaye réew mi Quotidien ginnaaw lu yaas bu seer wi ci réew mi Aminata Assome Diatta mi ñu dénk wala njënd meeg njaay mi nee na mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko jëf rek la ci bëgg ci bayeer yi bés bi la jour dégg la kaay groupe E-Media bi ne Aminata Assome Diatta kay ne lu mu bëgg mooy ñaari weeru caution yi ñu jëmal ko te nag nee na loolee amul lu ci xaar nañu ko jëfee jëmal ko nu mu gën a gaawee Le Quotidien moom ma nga ca njiitu réew mi Macky Sall ndax dégg la kaay bi nee na ma ngay waaj ay bagaasam ak i walisam ngir jëm ci présidence Union africaine te moom Macky Sall njiitu réew mi ay dossiers yi tàng jëriñu nga ci kaw taabalam di ko xaar bés bi la journée wàll ak Macky seen relation am na fu mu tàmbalee waaye nag amul fu mu yem ndax dégg la kaay groupe E-Media bi nee na ba ñuy defaraat kërum Abdoulaye Wade ga ca point E moom Macky Sall dugal na ci kopparam looloo tax ba yëgle kaay groupe E-Media bi ne en tout cas diggante Macky ak Wade diggante la goo xam ne xaajugul jeex te askanu Sénégal gépp dina ci gindeeku ginnaaw élection locale yi wala élection législative yi l'observateur jox kàddu gi Malick Gakou njiitu grand parti muy indi ay leeral ci ay ponk yu bëri ndaxte moom Malick Gakou nee na parti bi nag du remorque benn formation politique l'évidence ne waa Gassane nee nañu waaw seen doom ji di Ousseynou Ka nekk candidat coalition ànd liggéey sunu gox askanu Gassane gépp nee nañu yaakaar gu réy la ñu am ci moom ndaxte seen dëkk bi daanaka dara amu fa lépp la manqué te yaakaar gi ñu ngi ko teg ci Ousseynou Ka ci élection locale yu dëgmal ginnaaw bu ñu ko sampee ci boobu commune bi ngir mu génne leen ci laas ne syndicat national agent poste yi nag ñu nga dal ci Saliou Fédior njiitu poste finance ga woon ba noppi di jàppal tànk seen jëwriñ gi ba noppi di jàppal tànk seen directeur général di Abdoulaye Bibi Baldé ndaxte ñoom syndicat bi conférence de presse la ñu gontoon ni ki démb di sàkku leeraange ci financement yi nga xam ne Saliou Fédior def na ko jëm ci njabootam ndaxte nee nañu waa ji di Saliou Fédior nekkoon njiitu poste finance ay financement yu bëri la def te nag ay njabootam côté la ko jagleel ñoom syndicat bi yemu ca ndaxte dëj nañu jëwriñ gu ñu dénk wàllu numérique ci réew mi di Yankhoba Diattara ci àndam libération ne coowal poste finance ñetti mandat de dépôt en tout cas ma nga ca te nag am na benn plainte boo xam ne ala xam leen ko jagleel ñu bàkku jëm ci làmb jeeg suuru làmb yëgle kaay bi ne ginnaaw agression bi ñu def Papa Sow TNG ni ki tey ji lay déglu ñaari mbëri di Siteu ak Papa Sow yëgle kaay bi ne Siteu nag boo mooy lee avertissement lañ koy jox waaye tëggkatam bi boo mooy lee dañ koy dàq ci arène bi ba faw critique ne benn directeur école la ñu fëgg juróom-ñaari atu kaso ndaxte moom directeur bi li ñu koy toppee mooy siif benn xale bu jigéen mais da ngay seet loolu rek Baba Ndiaye ji la jaajëfal bu baax a baax mbokk téléspectateurs yéen tamit amuñu seen fay ñu leen di gërëm baax di leen sant mu nekkoon xibaaru 12h45 xibaaru njolloor si ñu yenn si jàmm ba beneen yoon